islam ay intellectuels yu mag la am yoo xam ne il faut nit yi taxaw di càmbar seen gëstu di ko mën a amender di ko mën a critiquer pour mën a avancer mais fii aujourd'hui man su ma jëlee ay borom xam-xam yu mag Seydi Hadji Malick borom xam-xam la Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam la Serigne Touba borom xam-xam la Cheikh Omar Fouti mais ñii avant sax seen dimension Serigne ce sont des intellectuels yu fort yu am taxawaay te am xam-xam yu fekk jamono bi nga xam ne dafa fekk ay jafe-jafe ñu réglé ko fekk fi ay problèmes ñu résoudre fekk fi ay ennemis ñu délier ko ñu bind ci ay domaines yu uute ñii bind nañ ci science ñii bind nañ ci littérature ñii bind ci histoire ñun seen ay bind c'est améliorable man seen bind c'est pas parfait amul nit bu parfait ci kaw suuf amul perfection nag pour nit yi mën ko apporter il faut d'abord gars yi mën ko analyser scientifiquement bu ko analyser scientifiquement mën nañ ko xool ñu ko mën a ajuster et améliorer mais bu ñu ko deful du ma nekk c'est la même chose ñoom Cheikh Diop borom xam-xam la ku yëkkati dellu nit ku ñuul la mais Cheikh Diop li mu wax lépp mënoo jub am na njuumte li nga xam ne nag jàpp nañu lii mën nañ ko améliorer bu amul des postes anthéistes duñ ko mën a def donc il faut que ñun ñu nangu critique yu objective yoo xam ne mooy avancer science ak xam-xam. comme ni ngeen ko seetaanee ci vidéo bi. man nag may laaj jublu waaye wax ji parce que ñi fi tudd ñëpp ñooñu suñu borom daf leen a may leen loo xamante ni moom mii di wax yàlla mayu ko ndax du boroom xam-xam man jàppewuma ko ku am xam-xam parce que ku am xam-xam du tooñ ku am xam-xam du sos wala di tuutal sëriñu jàmbur yow gëmoo sëriñ si ñun gëm nañ sëriñ si nga bàyyi ñu rawatina yoonu murit ndax ba du ñaaw yu ne yaa ngi koy wax yoonu murit wax nga ni jumaay Tuuba am na ay signe maçonnique waxoon nga fi tamit fii ab président dictateur moo fi war a toog ndax ñu mën fi jële ay xalifa lu bari loo xamante ni yéen a ci tegal seen bopp ba du luñ koy sosol léegi ndem ñi seeni bind parfaitul seeni bind dañ ko war di critiquer soxlawu li nga wax naan ay dañ ko war a jële xawma bu leen ko jële scientifique wala dara soxlawuñ ko mais yow da nga waroon a indi ci ñoom seeni bind dañ ko war a critiquer yow nga critiquer leen xool ba xam yow li ngay wax nii maanaam ñun ñu mën a comprendre si naka Serigne Touba du ko ñu critiquer ndax suñu borom li mu ko defal defalu ko benn mbindeef Serigne Touba musul juum mënoo koo indi musul juum léppam sunu borom la amul ay c'est-à-dire comme ñenn ñi yi nga xam ne ñuy défendre Omar Diagne naan ay da ngeen di comprendre fi muy waxee soxlawuñu moom fi mu comprendre fi muy waxee lu dul mu maandu loolu kese la affaire lettre bi am ci màggal gi man de c'est la première fois ma gis ku nekk biir palais ñu def la ministre conseiller xamu luñ la fal yow ngay tontu ci sa tur ba sa cachet gars yi nekk fi naan non liggéeyam la def nangam bu fekkee mos naa am ngeen wax ma loolu yëpp di wane ak mañeel coow li jógee foofu yow nga defaat sa conférence indiwaat wax ji ndax sëriñ si li leen yàlla may yow mënoo si dara xool bu bon képp ngay dëkkee ndax yow benn nee nga yow taalibe Cheikh Ibrahima Niass nga dèjà yow naka ngay gëmee nit ke ba pare nga war a càmbaraat ay mbiram ba ci tooñaale ay sëriñu jàmbur te yow tuuti nga si kon yow gëmoo bàyyi gëmoo ko ak yow ñi la gëm yaa ngi leen di réeral parce que li nga bëgg a dugal seen bopp yi amul beneen bi stop mooy que kenn ku nekk am nga pas-pas ci kër diina yi ba yow saa bu ñu waxee sa sëriñ loo xam ne naka sudul noonu ngay taxaw di défendre Omar Diagne naan ay non kii fi mu waxee soxla wuñ ko nee naa kii waxi dof lay wax lu mu mos a wax waxi dof la te lii nii dañ si war a jug
ndax koy tontu da nga koy tontu ci xam-xam waaye waxi dof waxi kesew kesew wax joo xamante ne tey jii nii li mu mën a yee ci réew mi bëri na ñu bàyyi ko muy wax di wax te lii nii je pense que mu ngi yàqal gouvernement bi nga xamante ni ñoo fi nekk soo waxee nag gars yi naa non mënu leen yàqal lii ak nangam si parce que avant que nguur gu bees gi di fi ñëw ñu ngi leen di tuumaal si lu ne ñi dañoo bañ tarixa yi léegi moom mu ñëw appuyé wu si loolu ba pare ñu fal ko ndombal tànk kon dèjà moom mu ngi xajamal beneen bis topp nga ne Cheikh Anta Diop bon jàmbaar la waaye dafa bëri ay njuumte yu mu wax yow dàllu Cheikh Anta Diop rek moo la ëpp xam-xam aw dàllam képp moo la ëpp xam-xam li fi Cheikh Anta def yow mënuñu wax ni yow lii nga fi def loolu bañ la xamee ba léegi sosol tooñ képp nga fi nekke lan lañ la tudde dañ laa tudde école wala daara ji kaw gi dañ la kaa tudde Cheikh Anta Diop yow dama yaakaar ne saa waay kii bopp bi baaxul waxi dof rek lay wax quoi pour man waxi dof képp ku koy défendre nag laa wax kuy défendre Omar Diagne yaag moom a yem ay naafeq ngeen man maa ko wax comme ni ngeen di taxé nit ñi naan ay naafeq ngeen ku koy défendre ci lu dul dëgg li muy def yow naafeq nga ak koo mën di doon nag laa wax rawatina yow nga ne yow Serigne Touba nga gëm Baye Niass nga gëm Maam Alaaji Malick Sy nga gëm Cheikh Omar Fouti yow nga gëm moom muy wax conneries yi nga taxaw di ko défendre yow mi koy défendre naafeq nga kii mënul dugal lenn suñu bopp yi wata ñun sant nañ yàlla bu ñu juddoo nekk ay taalibe Serigne Touba ne ñun ki ñu gëm musul juum mënoo koo tilimal ci dara ndax suñu borom moo ko setal may ko lu mu mayul kenn waaw ñun ay politique yi fëkk ñu ku nekk nag gëmal ki nga bëgg a gëm ndax politique ak pas-pas bokkul mais léegi dañoo jël politique bi bëgg koo dugal ci diine ji ba nga xamante ni léegi nit ñi sax défendre ab politicien moo leen gënal ñuy défendre seen pas-pas te demewul noonu politique mbiri àdduna képp la ku nekk nu la si neex sooboo ci Serigne Touba musul dund politique musu koo gëm bi mu nekkee si loxoy tubaab yi la nga xam ne sax dañ ko doon jox comme ndàmpaay daawu ko jël daawu ko laal musu koo jege musu koo laal ci ndëgalul suñu borom rek lay woyee kon waxee leneen Serigne Touba ay mbindam waxuma la nga naan ma ay seen bind yeneen ko war a càmbaraat ak di am looy teg yow saa ay doxal nga fooy Omar Diagne nga dem nga fooy laa la wax ay waxi dof rek ngay wax ñi lay topp da nga leen di réeral rek jaxase kat nga bu bon laa la wax